أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. waaw moom day sëñ bi bésu tey bii bés la boo xam ne li yàlla dogal mooy bés la bu màgg ci ñun, ndax li tax muy bés bu màgg ci ñun bés la bu nu jagleel ko màggoon ci ñun lool, rëyoon ci ñun ba jéggi dayo ci anam yëpp nag. muy sunu baay alxaaji Tafsir Sakho moom lañ doon defal tey anniversaire, toogati jàkkaarloog sunu borom dikkatinu ci moom. ñun nag dafa am lu xadis ba waxoon, dafa waxoon ne dafa am ñetti mbir yoo xam ne ku ko jëf bàyyi ka fi ba yowmal xiyam boo demee mbir yooyu nga fi bàyyi lépp luñ ci nit def yiw ba fekk la fa nga tëdd. ma jukkat ci benn rek muy waladul saalix, ndax dafa waxoon ne sadaqatun jaariya wa amalun yuntafiqu bihi wa waladul saalix. waladul saalix boobu nag moo ma intéressé, mooy doom yoo xam ne bàyyi nga leen fi dem ëllëg yowmal xiyaam ñu desal la sa ginnaaw di la ñaanal di taxaw sa ginnaaw. ci doom yooyu la ñu fas yéenee doon, moo tax ñu def bés bu mel nii di ko defal sunu baay bu tedd bii di baay alxaaji Tafsir. yal na yàlla yokk leeram, yal na yàlla tabal ko aljanna, yal na yàlla teral ko. teral na nit ba tay ci àddina bi ci dundam kenn mënu ko lim. du ma wax ci famille bi, du ma wax ci kër gi, du ma wax ci dëkk bi, waaye teral na doomu aadama fu nekk ci àddina bi moom Baye Alxaaji Tafsir. yal na ko yàlla teral, yal na ko yàlla teral. ñu xëyoon nag jàppal ko bis, am na sunu soxnaam su baax suñuy wax Xajja Roos Njaay, mu xër lool ci moom. samedi bii passé barki démba këram la ñu yendu ca Dakar ci kër Baye Alxaaji Tafsir ca Faas, ndax moom dafa jàpp ne nitu Dakar daal samedi ak dimanche la ñuy am jot. moom mu ne may leen ma defal ko samedi, ñun ñëpp fa la ñu yendu. li ñu fi def tey lépp def nañ ko foofu keroog samedi. ñu feddliwaat ko fii tey di talaata, di ko ñaanal fii ci Ngapparu ci kër gu mag di kër Baye Alxaaji Ilimaan Sakho mu nekkoon fii nekk feek ñun. moom nag Baye Alxaaji Tafsir ñun ñii nga xam ne day ñooy jéem di ñetti ci ginnaawam di ko jéem a delloo njukkal, di ko ñaanal yàlla. ñun gëm lañu ne mën ñoo def mukk di def ba def lu jot li mu liggéey ci kër gi ak li mu def ci ñun mënuñu ko, waaye dañuy jéem suñu kem kàttan tey tàllal yàlla loxo. yàlla moom ñëpp la fi nekkal, te yàlla moom moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. yàlla moom la ñuy tàllal loxo ñun ci sunu góor gii sunu baay bii di Baye Alxaaji Tafsir, ngir yàlla teralal nu ko ci àjjana yu kawe ya. macha allah. alaaqa bi day wax ci neex na macha allah, ndax Baye Alxaaji Ibrahima Sakho laata muy jot ci Baye Alxaaji Tafsir, Baye Tafsir fii la judd
moom rek juddoo nga pour ci njaboot ak baay Ilimaan Sakho bi ñu joxoon ko magam di sunu baay bu ñuy wax alxaaji Ahmadou Sakho moo ko dalal alquran mu demee bay jëm ci waxumbaane baay alxaaji Ibrahima Sakho ñëw fii ci kër gi wax ak sunu baay alxaaji Ahmadou Sakho man ka ni ko man day wax dëgg yàlla Amadou dama yu xaw a wéetu ma ci mbooloo waaye wéet naa ci bokk deret ma bëggoon tafsir nii mu ñëw ànd ak man noonu daal mooy sababu jógeem fii dem ci baay alxaaji Ibrahima Sakho depuis booba nag amul lu mu ko defalul amul lu bàyyi tam defalul baay Ibou Sakho mu netu mën a war a gii ci campement ngi ko wax fi ñuy jullee salaat tasbiixa bi wax nañu ne bàyyi tam moo ko gajje ci loxoom moo taalibe bu ñuy wax alxaaji Gay ak ay taalibe yu ñu daan àndal di ko def nee nañu bu ko daan def caay ju gàtt la daan sol daanaka xotte ko fu ne takk morso bu xonq ci bopp bi te muy magam ñu bokk benn baay moo tax baay tam li mu am mérite la baay tam li mu am mérite la ndax sa mag ba bokkal benn baay xooloo dara mais doon taalibaati taalibi ci kanamam amul lu taalibay defal sëriñ te bàyyi tam defalu ko bàyyi Xaaji Ibrahima Sakho waaye moo taxit gis nañ ko jëpp gis na ko ku liggéey yàlla fay la ku liggéeyul kenn du la fay bàyyi tam yàllaa ko fayal boppam ci barke ay magam ak i baayam magam moom mu amaat beneen chance boo xam ne magam yëpp ko bëgg ba gëmewuñ ko loolu moom ñun gis nañ ko ñun du ñuy gàtt ay fan gis nañ ko magam yëpp gëmewuñ ko woon moom bàyyi tam mu def nag loo xam ne lii nag dafa jafeñ ndax yàlla mi dëetul naka nattu magam yëpp dem bàyyi ko fi mu des fekk njaboot gi te laata ñu magam yiy dem ñu mu fi mujjee desal mu bàyyi suñu bàyyi alxaaji Badara ak suñu bàyyi alxaaji Ëmmat nga xam ne ñoom ñoo nekkandoo woon ci kër gi ba mu rafaxasee seen ndox ñoom ci lu jëm ci njaboot dafa yàgg te tey dund ak ñoom ba ni mu fi jógee ba ñoom ñëpp duñ fi jógee dem bàyyi ko fi mu yor njaboot gi ëpp ñëpp nag kenn dara du manqué lu ne mu def ko loolu mooy alaaxa bi nga xam ne moo am digganteem ak Baye Alxaaji Ibrahima Sakho moo tax Baye Ibrahima Sakho daan na dajaleek njabootam ba ñu toog ñoom ñëpp ndax dafa am bis Baye Alxaaji Ibrahima Sakho jékki ba yàgg rek daal di ne mu ngi daal di ne jàkk chauffeur bi génneel oto bi jàkk génne oto bi mu ne ko Dakaaru lañ jëm tàggul kenn tàggul Baye Alxaaji Tafsir te nekkete fa la jëm ñëw Baye Tafsir mi ngi dëkkoon ci allée de Centenaire 3e étage ba mu ñëwee ba taxaw ñu ne kër gaa ngi nii mu ne fii ñu ne waaw mu ne étage bi da mënu may yéeg nañ leen dem am na kër fii ñu ne waaw benn kër gaa nga Faan mooy nañ leen dem Faan ok mu ne nañ leen dem Faan laata ñuy dem ñu jekk ba yàgg ñu si biir oto bi ku jaag wala nga jaay buraan am ko ne bàyyi tama nga nele ñu séen ko mu ñu xëyu ko mu daw si ñëw mu ñëw muy sëñ bi mu nekk jiitu ñu topp sa ginnaaw xool te booba bàyyi tam kilifa la comme ñëpp mais noonu la taale otoom jiitu oto góor gi topp ci Baye Alxaaji Ibrahima Sakho jéemu la xam fu ñu jëm jéemu la xam lu muy wuti bàyyi na moom fàttewu na moom du mu doon dox moom ñu dem ba këram Baye Alxaaji Ibrahima Sakho dugg ci biir kër gi nuyoo ñu jàmba sante mu dugg ci néegu Baye Alxaaji Tafsir néegi chambre à coucher fa la dugg nañ ko tëjal bunt bi mu dugg tëju ci biir laata muy dugg Baye tam ñëw na fekk yaa astu soxnaam mu ne ko loo fi am ci néeg bi kat génne ko léegi loo fi war a am ci soxla ci bëccëg bi rek génne ko Baye Sakho dugg ci nekk fa ba 5 heures
mu génn bu mu génnee mu dajale njabootam gépp ñëpp ñu toog mooy leen waaw ku moom kër gi ñu ne bàyyi xay Tafsir mu ne bi ma fii ñëw ndax tàggu naa ko ñuy déedéet. ndax tàggoo na. ndax tàggoo naa ñuy déedéet mu ne bi ma ñëwee fan laa dem fan laa dugg bi ma duggee ci néeg bi ak léegi gis ngeen mu dugg fi ñu ne déedéet mu ne gis ngeen kenn ku dugg ci néeg bi ba mu fi toogee ba léegi te moom néeg bi ñu ne déedéet mu ne doom yi ngeen ne nag kii du doon seen bàyyi ëllëg moom xàkkim la ay saxu fa mu daan waxee dafa sori mu ne ngeen ne kii du doon seen bàyyi ëllëg mais bi ñu dundee dund ba mu yàgg gis nañu la mu doon wax naan ngeen ne kii du doon seen bàyyi ëllëg ndax dafa dund ak jamono waa kër Baay Ibou Sakho daanaka ñu bokk génération moo leen mag nag mooy seen bàyyi mais ñu daanaka ñu bokk génération mu leen ngeen ne kii doon seen bàyyi ëllëg mu mel ni illa bi mooy ñëw pour wan ñii ne leen man bu fi jógee kii mooy doon seen bàyyi na ngeen ko respecté xamoon na ne ñooy bokk génération yi ñoo bokk jamono pour que au moins cër bu ñu war a jox bàyyi rek ñu war ko jox ëllëg. macha allah macha allah alaaq bi mooy li nga xam ne moo doxoon seen diggante. waaye amul lu mu defalul góor googu di magam jooju di bàyyi Alaaji Ibrahima Sakho bu yàggul a yàgg barki démb boo jaay la nit ñi dooree xam ne ñoo bokk bàyyi waaye ñu bëri koo wax mu ne Ibou Sakho ko jur. man nekk naa Dakar di fa jàngale alxuraan plus de 20 ans. am ñaari nit ay mag lañu kilifa ñu mës a julli si jàkka ji julli bi ñu jullee ba pare ñu ñëw fekk ma ci kaw ci daara ji benn question kese lañ ma doon laaj ne dañ ci doon werante ñoom ñaar werante bi mooy kii dafa ñëw mu ne ko Ibou Sakho moo jur Tamsir Sakho kii ne ko déedéet rakkaam la ñu werante ci ba ñëw ba fekk ma ci kaw bu ñu ñëwee ma ne leen déedéet rakkaam la ñoo bokk benn baay kii mooy caatu baayam maam Ilimane Sakho ñu door yi génn du ko ñoom pour te dire que ni bàyyi tam daal ñu ngi ñaan yàlla mi dara tëwul ya nekk yàlla fay jëfam ci biir njaboot gi. macha allah macha allah barke alquran. jërëjëf léegi ala xam ngi dox digganteem ak Tiwaawan. waaw digganteem ak Tiwaawan dafa jël tànkam rek teg ko fa kabagam ja tegoon Baye Alxaaji Ibrahima Sakho ndax keroog bi Baye Ibou Sakho génnee àddina ñu toog ci campement ngi koox àddina bépp a ngi toog sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh Malick radiyallahu anhu ba mu waxee ba wax ja sotti moo ne bàyyi tam ñëpp a ngi toog àddina bépp campement ngi koox grand sëñ de Dakar ñëpp a ngi toog muy juru sarax sa ñetteelu fan ba mu ne Alaaji Tamsir fépp fu ñu tegoon Ibou Sakho ci Tiwaawan teg nañ la fa tey mu jël flambeau bi nag gàmmu Tiwaawan ku ne xam ne ni tuutiwul te kat ma xamal la gàmmu Tiwaawan sëñ Babacar Sy moo ko daan def min baat boobu sëñ Babacar Sy doog moo fa mas a toog di gàmm ba mu fa jógee dafa bàyyi Ibou Sakho toog ba fii ñu toog ku sant Sakho fay toog te Tiwaawan ku ne xam na ko ci xam-xam Tiwaawan xale yu tuuti sax dañu fawee xam-xam waaye ci dogalu yàlla ak it liggéeyu maam Ilimane Sakho ci digganteem ak Seydi Hadj Malick liggéeyam ci digganteem ak Seydi Hadj Malick moo indi lii ak njàmbaar ak Baye Hadj Ibrahima Sakho xam-xam ba ak it nag la ko yàlla mayoon mooy que ni moom yàlla dafa jël xilaasu zahabu Seydi Hadj Malick bi rek dugal ko ci dënnam bi ba mu fees mu di ko faram fàccee ci anam yoo xam ne yi amul kenn kuy firi ci àddina di ko waxee noonu di ko waxee ni mu koy waxee. billaahi alors sëñ Abdou ni ko nag nag bàyyi tam fi ñu tegoon Alxaaji Ibrahima Sakho fi ñu tegoon Alxaaji Ibou Sakho teg nañ la fa tey ca la bàyyi tam tàmbalee digganteem ak ñoom moom tamit gàttañ lawul ñoorawul dafa leen jël ñëpp def leen ay sëriñ fexe ba digganteem ak ñoom rafet taar boo xam ne bii waaye nag yàlla jàllee ko sëñ Baye may sama suuf xalifatul am yan na yàlla dolli ko wér yàlla jàllee ko sëñ Baye ñuy ànd sëñ Baye di ko yóbbu ñu dem bitim réew fu ne ak heure bii daaw leen fekk Sénégal bu ñu daan dem ba tabaski des ay ñeenti fan juróomi fan ci lañ daan ñëw tuna la ñuy def boo xam ne bi daanaka def weer ci àll bi fu ne ñii fii ñuy def ay conférence fii ñuy def ay gàmmu fii ñuy def ay nangam yàlla jagleel ko sëñ Bay nag mu ànd ak sëñ Bay booba ba léegi li diinaa li muy dund jox nañ ko waa Tiwaawan orma boo xam ne bii
moom ba ñu joxoon Baye Ibrahima Sakho jox nañ ko Baye Tamsir ndax ba mu ñëwee moom tamit mu jëwul possible mu réer yàqu ci dara lu mu ci war a dox nag lu mu ci war a wax nag lu mu ci war a jëf nag ndax amul kenn ko sant si ci Tiwaawan ci ñi féete mag ñu nu xam kenn ko sant si laa wax kenn koo xam ne kii la lekkoo teraanga Baye Tam kon jëf na ci seen biir wax na ci seen biir waaye taxaw na taxawaay bu mat sëkk ci seen biir rafet na kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu tabaarakallah